بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. موسى اللي ملك راي يغوكو نح لي مو توبوندو لكن ورول توبوندو amna lu ken dul top no motax wolof da fay am baat bu muy wax ni lu bok nuro lu bok nuro mais waxu ñu le lu bokul nak nga ni fop ma nirele len lolu mo indi choono yu bare parce que xam nga Je vais vous poser une question. Je vais vous dire que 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 je moy émission bi ñuy défal sunu mbokk chrétien mala ko la ko ci metti lan moy ma dama dégg ben prêtre bu wax ci bi muy def mess bi wa ashhadu an la ilaha illa allah wa anna isa rasulullah maniko waw nga mer ci lan parce que set lu ko parce que julit waxuko chrétien moko wax xam nga bu chrétien waxe ashhadu an la ilaha illa allah wa anna isa rasulullah mais koku mom ken du ko ci yedd même yow musulman bi bu fekke conscience mo jitu ci yow te bis bu ne nga ne wa salamun ala al mursalin ta isa duguna musa duguna kenen duguna problème bi c'est tellement simple mais problème bi am solo moy bi benen chrétien posé fofu la wax dine mune pourquoi Jésus est né avant et pas après lutax Isa juddou te bu jekk ba té yalla lutax mayuko mu mudde juddu comme day delu ci wat question bobu mo jara set lutax mu juddu ci bu jekk ba té wara delu ci lutax yalla bayiwul ba mu wara delu ci mo juddu ben chrétien moko lajone ben prêtre mais fekk né c'est tellement simple modi isa dafa bok ci ligne des prophètes ta khatimul anbiya wal mursalin warul meuna ñew fek ñepp ñewu ñu ba nopi parce que mohammed moy sen patron ñom ñepp kon bala mohammed ñew il faut que yonent yeb defile ba jeex ba nopi mu dess nak ben point moy lama len waxone fele ci cité allié dié modi mom yonenti rawatina isa ak mo ak moussa
yalla waxna len ñew yonenti bi mais wanu len alquran parce que bu wonon Moussa alquran man na am Moussa du nango indi tawrat bu wonon Isa alquran man na am Isa du nango indi injil te bu tawrat ak injil ñewul ba nopi alquran du man ñew parce que kon ken du xam luy alquran wa motax genre domaine réservé yoy ci la affaire bi nek motax imam shafi'i bat bi mu wax wax ni ñi sonu ñep di waxal alquran wala ñuy waxal sunna yonenti bi warna balu ñukoy def ñu xamé ñaar ñu ni ko lan mune texte alquran yi nga xamni dama no koy orienter ak jamono yi nga xamni texte alquran nakoy orienter parce que bu ci djoumé rek li nga bëgg liggéey du sot fokk nga xam texte bi nga xamni bu jamono ñewul texte bi du man servir ak jamono bi nga xamni bu texte bi ñewul jamono bu du man nuru lu ken xam fokk nga xamé ñaar yoy motal li ñu wax ni ma yumkinu qira'atuhu khattiyan wa ma yumkinu qira'atuhu waqi'iyan wa xam li nga xamni ci taxi bi ngay delu pour régler ko ak li nga xamni do soxla delu ci taxi bi ci sa sagesse bop ngay delu pour régler ko lolu tax ñu wax ni yuslah bil insan ma la yuslah bil qur'an nonu moko bu ko defé mu dess nak ben point moy batu inna nahnu nazzalna adh-dhikr wa inna lahu lahafidhun serigne cheikh batu dhikr bi mu firé ko mémoire bobu ci lañu teunk système bi système bobu né yalla bu ci waxe daf koy wax def ko genre pluriel wax ni nous inna nahnu wa mais batu nous bobu inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun nahnu bobu ci budé touba bi dañ wax ni ya ñaari nous mo am nous de majesté ak nous de modestie nous de majesté bi yalla ko mom nous de modestie bi ñun ñoko mom mais bis bu ñu démé ba jaawale nak bëgg jël nous de majesté bu yalla bay yi fi suñu nous de modestie moy causer perte yi ñuy am yépp parce que yalla dootul nangul nek fi mu nekkon té kon la mu warona aar dootu ko aarati moto ku ne bo xamé li sa boss rek da ngay noppal ña ca dess wa mom la mag ñi di wax ki werde te fekk werde bi moy gi de xolam bokul ak ki nga xamni xolam moy guide verde bi
lu jara xam la yombul nonu nak amna ko dul gis mug mu yor kurus waye tamal sutur al kainat تأمل سطور الكائنات فإنها من الملك الأعلى إليك رسائل وخين بوبولي هم قال لي فخذها بقوة أكلم وأمر قومك يأخذوا بأحسنها الوحي يلجع موسى الوحي ko gëna complexe ngi ci nit ba ca ruh yanu ba ca xel yanu ba ca nafs yanu wa ba ca jawarih yanu bu ci nek ak lawhu bopam bu mu yanu te pourtant am nañu luñu bindé ca lawhu ba motax ñu wax ta'ammal sutur al kainat وكتبنا له في الالواح من كل شيء لولاي تخ